يقيني إلى الجنات ما ليس يرد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ni topp ci seen bi nga xam ne mooy Jazboul Mouride TV seen mbokk Serigne Khadim Ndiaye Kayar moo leen di bëgg a ànd ak yéen ci émission boo xam ne mu ngi jëm ci wàllu xam-xam ak leeral wàllu diine te émission yi mu ngi tudd Al Bayaan ñu mën koo waxtaanee ak yéen ngir jëriñ ndax addiinu an nasiha mbokki jullit yëpp ak mbokki taalib yëpp di leen jox ab dig incha allah ñaan suñu borom defal nañu tawféex ku ci bëgg a ànd ak ñu nag na ngeen abonné ci seen bi nga xam ne mooy Jazboul Mouride TV. émission bi nag mu ngi nekk 17h incha allah ci àjjuma jot lay doon ñu fas yéene koo ànd ak yéen ñu jox nag ab dig ngeen di abonné ci seen bi incha allah ngeen mën noo topp saa su nekk wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. rasulul karimul bay ala sara ahmadu